We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. InnovaRex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. InnovaRex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Download app bi nga jëfëndiko ko ci num gëna gaawé. Thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms, at very affordable prices with flexible payment plans. At our Sanyang Sea View Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as Tarot's covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838, WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. Do you want to win millions of dollars this December? All you have to do is dial *777# for free, or call or SMS 1010 at $3 only to participate in the new AfriHali show and be part of the 7 daily winners. Every Tuesday, Wednesday, and Fridays live on GRTS.
AfriRadio and social media platforms. Be part of our lucky winners. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Kay sante yalla bam bari fatou barfakalla ma sha Allah tay nak mom ma sha Allah ma sha Allah suma xol dafa sedd lol di julli ci yonent bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndaysan tay ñaan rek yalla na yalla xef dolli ndax dundi doomi adam mom lu ci nit am rek ci xewal da nga sante bu baaxa baax ma ngi contane nak tay bu baaxa baax tay nak ñi nga xamne ma sha Allah duma jog ci nga xamne di len fet lay ndaysan dama ko bëgga dog rek way nak ñima ñuma lolu ndax ndaysan contane rek ko waral lolu ndax ñima togal dañ nekk ñu xaw rek sori ci man ndaysan way ma ngi sante bu baax di jaar nu ndu nuyu kilifa diine ye kilifa aade di ñaan seen jamm yalla nako yalla fulandil yalla yagal len suñu kanam l'hôpital bi mo fa jog di fa ñak dugga doomi suñu doomi nga xamne ñu ci l'hôpital yenn len yalla safara ndaysan ak mbolum ku nekk ci l'hôpital am metti yenn la yalla joglo suñu joge fofu dem ñi nga xamne ñu ci tanka bi ndaysan borom yaram yu mat xel yu mat di yoyu yalla yalla may len tawfiq ak rawati na nak ñi nga xamne ñoleena jappadi len set yalla len yalla sutural ndaysan may len katan nak ken du yeen ci ñoom ndax yena len teedi len jappale rawati na suñu doom yoyu nekk ci SOS bi ma sha Allah yalla len yalla def mak ndaysan sutural len yi len tey yalla defal len jamm ar rewmi sam rewmi sutura rewmi ñu ngi nuyu mbollem ko xamne ndaysan programme su bébé bi rek hakir fatou rek yow ya ko topa yeen mi nga xamne yeen té programme bi ci seen loxo bu baaxa baax ñu ngi leena sét di ñaanal jël na jamm yag ci rewmi sutura rewmi ar rewmi nga xamne mom la yalla deunk rewmi moy président Adama Barrow yeen la yalla def jamm ci mom sutura rewmi ndaysan ndax xam nga jammi rewmi ci la ñoo dox ñaari soxnaam yoyu nekk ci gannaawam yeen na leen yalla may jamm mbollem ci té ci xop bi rek yeen na yalla def jamm barki alquran yalla sutura ñu aar ñu di nuyu gambie ñi nga xamne ñi ci biti dama ko dok way dina dugg ci yeen ndax yeen yeena mom programme bi way suma xol sedd nak motax may simayel ni ndax ñima togal tay dañ sori ci man ndaysan tay nak mom bolem oytu di ngeen gis ma def lu bare ndax ñima togal ñoo sori ci man ki nekk suma ndey jor fi ndaysan di jaawo ñu ko xam ko ci ibrahima jaawo ki tok ci suma cham ñu xam ko ci aji makka dekk bandjul fi tay nak ñom la togal fa tubar fa kala ma sha Allah assalamu alaykum jaw wa alaykum salam wa rahmatullah suna namalala wallahi ñu la raw ñu la nuyu di nuyu bokki setan kat yi ak fu way mu ndi nek rek di wa salatu wa salam ala rasulillah sayyidi salat at-taibin at-tairin ila yawmiddin di contane bu baakha baax bokka ak yow jotay ak suñu mag jele aji maka nias ibrahima nias di contane di nuyu ñep ndaysan lolu forna lolu lolu contane lo na ma ndaysan welcome back dala jam ak salam jerejef ndaysan ba ñew ci suba chamoy aji assalamu alaykum alaykum salam suna ngom nuyu nala ngara ko fey dala welcome back waaw gannaaw mo waxe a'udhu billahi minash shaitani rajim ndaysan bismillahir rahmanir rahim ndaysan allahumma salli ala sayidina muhammad il fatihil khatimi haqq qadrihi wa miqdarihil adhim ndaysan wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil adhim ya himmata shaykh ukhdur lana bihasal mahdari wal ta'tifi bi nasratin ta'ti lana bi assalamu alaykum suna ndaysan man nuyu ñeñenti nit ñi ewo ci ñeñenti goxi aduna yeb di goor jigen mak wala ndaw ngay ewo penku xarfu ngop wala ngal moy north south east ci way mëna ewo ra jappal leen na la jëbël loxo ndaysan nuyu la ziaré la may abassa wax ji di ñaanal ñi nga xamne ñu ngi tawat te wallahi ndaysan ak ñu nekk ci kër yi ñom ñepp yalla ekati leen ñi nga xamne ñu ngi ci loxoy bour chaabi fété leen gannaaw ma ñaan yalla ñu ubbil leen chaabi del wat ndaysan xalé yi tamit nga dund legi nekk ci SOS yi ndaysan jarab ay xel barke alquran
maa ngi leen di ñaanal yàlla def leen ay mag yu am dénk leen ay ndombo tànk ba sax kenn du fàttali ko ne si SOS lay ndeysaan lay ndeysaan ñu gërëm la sant la ndeysaan ci dalal bii nga dalal ñun dañu yàgg man ak yow xam nga biñ laajee am na ku ñu laaj loo bokk ak yàlla muy mag yàgg mag bokkut ak yàlla waaye yàgg nag moom laay yàgg nag moom ndeysaan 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 fii dina neex lool laay ndeysaan dina neex lool dina neex lool ak akay paap paap dëgg la ndeysaan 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 paap loolu dëgg la ndeysaan ndeysaan lii dama kontaan lool macha allah macha allah mu nekk nag ñaar ñoo xam ne ñi ma toogal nii ndeysaan jaawo mi nekk suma ndey joor laay wax ndax ndeysaan kii nga gis ni ñoo bokkoon yeete di fatay di def théâtre man maag moom ca démba ñuy def suñ théâtre ndeysaan may jaar nu rek di nuyu waa yeete yëpp góor jigéen mag ndaw fu waay nekk rek ñu ngi leen a nuyu ndax ndeysaan ñoo nekkoon nekk bu rafet foofa noonu mu nekk yàlla def ko nag fi mu ne mu jógee ci réew mi dem bitim réew fa la dëkka macha allah macha allah waaye dara yàquwul yëpp a ngi rafet ba tey ñu ngi ko gërëmee yàlla di ko delloo ndax yow suñ borom yaa téye ba mu ba rafet yàlla na yàlla xeeb dole fa tubarfakalla macha allah ndeysaan ndeysaan kii nag moom di aji màkka mi ma toogal nii ndeysaan di taalibi baay bii pire macha allah laaw la cat ndeysaan ki ma toogal nii moom ndeysaan moom suma xarit la suma mbokk la ndeysaan waaye mbokk gi sax man fulandilu ma ko xarit balaa jël ndeysaan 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 may jaar nu rek di nuyu suma mag jooju paagay yàlla ko yàlla yërëm ak mboolem aji jiitu ndax suñ waxee nu rek dañoo laaj si mboolem aji jiitu yàlla ko yàlla yërëm moom suma mbokk la waaye yëpp rek dañ koo daxañ rek santee ko yàlla ndax yàlla mooy rafetal anday mooy rafetal nekk nii yàlla yàlla xeeb dolli tey nag ñu ngi fii si ki nga xam fi nga xam ne mooy Keyreba Avenue fi nga xam place bi ngeen ma indi nii num tudda Gendalma Express Gendalma Express waa aji kon fii Gendalma Express bi ngeen ma indi nii moom moom fi lan laay yëngu fii laay yëngu wala si biti laay yëngu ak fu nekk wala fa fan la fii ci li mooy yëngu suuna bëri na waaw Gendalma tur bi wane na boppam waaw Gendalma wane na loo bëgg a jënd ci àdduna rek sori waaye léegi daal ngay yu sori woon yëpp dañ ko jegeñal ah kay loo soxla fii ba China waaw Angleterre waaw Dubaï waaw si àdduna bi tooki waaw jëndal ma mën nañ la koo jëndal waaw indil la ko ba sa bunti kër kon yow da ngaa xool jëndal ma rek da ngaa xool jëndal ma nga toog nga toog maa la wax nga xool jëndal ma jëndal ma daanu sa kaw daanu sa kaw na leen li ci gën a neex sax mun ngaa baykat yi waaj pour tukki nga gis ne yaa ngi amee excès sa bagage yaa ngi bari waaw nga xool leen ñu fekk la ci airport bi jëlala sa bagage yow jëndal dañoo def loolu yëpp frais dal la dëgg la moo xam air la wala si ak yooyu noonu yëpp dëgg la suñ benn broda nag jiite ko muy Alpha Diallo ñu ko gërëm di ko nuyu ak staffam ñu fi nekk yëpp moom moom fi moo nekk fi yow yaa ngi noonu toog yow Alpha macha allah ma dolli la ci sax suuna gisee benz bu rafet bi taxaw fii waaw xam nga ne day dem ah raful raful la rek soo downloadee app bi rek mun nga bokk waa yow man baa ko war a win waa aji waxal ak moom nag waxal gars yi ne leen nañ ma ko defa war a am benz nañ ah waa yow nañ daanu suma kaw nag fa tubaar fa kàlla macha allah yow Alpha moomu nag cette place bi yàlla ko yàlla fulandil barke aju ma diñ fi toogee nii yàlla def fi jàmm sutura xéewal ndax bañ fi dugasee loola dara feyu ko ndax dañ ko dee wax ne Gambia soo demee xale yi nga xam ne dañoo liggéey ci biir place amuñ customer care waaye yow loolu dalu la ndax doomi aadama bu ñëwee place dafa seetlu duñ koo doxalee waaye bi ma dugasee ñoom dañ wax ak ñun te ñoom ñetti nit a bokk ku nekk di bugg a wax ak ñun te ñetti nit mënuñoo wax a benn nit waaw kon xamal ne yow customer care ak nit ñi ni ñoo toppatoo nit ñi am nga ko bu baax a baax a baax a baax yan na yàlla ca fi mu nekk nag programme Kër Fatou bi li ko waral ci yaatal yaatal ci bépp fànn fan nag nga xam ne dañoo xool nu mu rafetee rek ñu di ko waxee ñu ma toogal nag yàlla dogal na fi mu nekk ñu ngi dëkk bitim réew muy Angleterre fa la gars yi fa la leen yàlla yóbbu ñu am fa jàmm am fa salaam dëkk fa seen i njaboot fa tubaar fa kàlla macha allah ma bugg a njëkkee ci jaawo bi ma toogal nii rek ñuy bugg a may bugg a pour ñu waxtaan rek jaawo pour nit ñi ndax jaawo kenn du ko werantete kuy jaawo kon waxtaan bi doon na loo xam ne tey duñ may sax nit ñi ñuy wax ne kii man may jaawo nii waaye dafaa sàcca tuuti rek macha allah macha allah ma buggoon a laaj rek jaawo pour nga wan a yow yaay kan jaawo ci ndax ba léegi rek nit ñi daa seetaan ok suuna ci gaatal Ibrahima Diaw Banjul laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee ma jàng fi ba am fi suma A levels ñu jaar ci wàlli théâtre ak wàlli youth walk nekk ci rajo yeeg yooyu noonu yëpp def nañ ko fi jeexal fi nag dem bitim réew laxasu jàngi dem foofu suñ first degree def fa suñ masters macha allah tey jii yàlla def ñu nekk magistrate depuis 2012 ba pare nekk a manager in the council for the past 17 years in housing kon sante ko yàlla njaboot yëppa nga fa ñuy sante yàlla bu baax su waaw
lolou neex la lolou fatou bar fakar la lolou dara fayuko mané doomi adama mu neex da nga sante mu nakari da nga sante ndax jaam lolou ko war mané ko ma ñew ci aji mi nga xamné moy suma xarit bi ndaysan ñom ñaar ñepp suma xarit lañ waaw tay mom duma ñom ñaar yeb lay duggal ci lankar bi ndax amul ki bay ki ndax yalla ñu boole yalla ya lof chat aji ñu bëggoon rek ndaysan pour nga wax kan moy aji makka waaw aji mak suma tour deug ibrahima ñess waaw moy ñess gu waaw man kay xam nga ma ngi ko jéggalu sax ndax yow mom no day wax aji mak ne la non la ma wax aji mak gi de waaw aji teyel ci aji mak bu ko boss ko fofu parce que ñima xam banjul fi nonu lañ ma xamé deug la ndey sax so obviously man may aji mak judo banjul deug la ci jëm sénégal fi nga dekk ndey sax yaro fa magge london ko lay ndey sax foyé karabaylen school ñu foyé karabaylen ñu foyé fa wa ba gor ñi di jang ñom jaaw ñun ñu ngey fo waaw ñu tax suñu jang suru waaw waaw loolu ñu dal alwa bi guddut deug la ndey sax dama tax fofu duma fa dugg deug la alhamdullilah ma sha Allah fek yoon jeexul rek waxu sildu jeex yalla amna dabatal wallahi ndey sax ba demé angalterna yalla def nañu dabatal nak ma sha Allah am nañ suñu degree ma sha Allah alhamdullilah ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah fim nek nak aji programme bi ma sha Allah yalla yalla ciat liko waral moy dañ bëggona xam ndax yeen bitim rew ngeen dekk fu melni fi ñoo wax ni muy angalter waaw ndax jamono dem na ba nga xamne ñi nga xamne ñoo tukki legi nek bitim rew nek ni bitim rew bi ci ndeysaan ci metit ndax lu ci bari ñu ngi la ko wax ci metit ak ni ñoo andé ni ñoo dundé jankou andan bi magarak yaaya doom xarit xarit nit indi la fa lepp ci nga xamne ci jital fakatal bi ci mu metin la programme bi liko waral yeen yena ko mom ndax li waral programme bi pour ñu défaru waat ndax ñun la ñun waru ñoo xol suñ bopa suñ xalé yi lañ wara xol ndax motax ñu indi programme ndax aji ñun non lañ juddo won ñu yaro won ci nonu yit waye nak adina buy dox lu neera dang koy janku wante motax tay dañ bëgg indi programme yi su bébé ak kër faatu rek pour ñeu di waxtaan nit ñi ci yaatal ci num gëna rafété motax rek pour ñu indi lolu pour ñu waxtaan ci ndax li nit ñi wax bu ñëwé fi ndaysan ci wax ju metti ak wax ju daw yaram ndax aji lolu ci dundin bobu nonu mom la nit ñi di dundé wala yeen nga xamne yeen lal fa yalla tek waaw suuna jerejeuf fi nga genn noyna lol tu la fal mas ma los la xam jine lay dey xam ne ko ñep xame dañ fi joge dem bitim rew deug la deysa tukki likoy waral barina xeyna sax duñ ci jaar ñi dañuy uti wursak ñi uti xam xam wallahi deysa bi nga dem ben 20 kilo suitcase nga yobbu legi suñ doñ ñibi ci tay tabarakallah ma sha Allah ma sha Allah ñata container la wala chat lool nak alhamdullilah yokute la deug la deysa waye dama daan faral di waxtaan ak jaaw ci radio ba diko wax ne buñ jëkkon bo daan tak sa bagage ko dem tukki Europe ndeysan sa wajur dina jënd nak rendi dina jënd xar rey parce que dañ japp ne ya nga dem yaxu jax ndeysan parce que barab la won bo xamné ada ndeysan du nekk fo won so demé da nga fatte sa ada ndeysan lu ci uppe da nga fatte sa diiné deug la way alhamdullilah yalla ak ndimbalam ndeysan kuma gis man ak ibrahima diaw ni nga xamné ya xowuñ dedet oh oh baye wuñ suñu ada mu dé ndeysan ba paré baye wuñ suñu diiné ñu ngi sey dimbal gor gor luñu yalla dem ndeysan wala boko gisee dafa am mak ñu fa jitu ndeysan xamna tiaxan you know nit mënu sé dekk deug la you know ñu indi diiné bolé ko ci suñu activité suñu dundé fofu deug la ndeysan ibrahima diaw dafa wax né mu né mbonat mënu ta dem baye xota dedet xota bu moko musal ci naaj bi tang bu opal deug la luko laal sédda bu opal moko musal ci ay jam jam deug la ndeysan xota bobu nak mo suñu culture deug la ndeysan ada ak suñu ciosan deug la ndeysan dem dañ ko wara yobbu wala hakay ko wacc sa anda anda wo dem fekk fa borom olof nak day fa ngay anda bobu andi ci wura du andi ci wura anda moy do fi doom adama di genné waw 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 tamit andale bobu waw tamit lolou moy and ah kay waw ah kay ko so ci wacce ndeysan jeexna ah kay lolou dañ ko gassu ndeysan so fo delu wat ndeysan kon il faut ñuy bayyi xel waw di défaranté ti nga laaj nak ci affaire yi nekkine bi fofu waw xawma rabbi la rabbi bu gana nga outour bi jaaw rabbi ak ndox mi wala ndox mi nga am ay metak ay ndak rabbi banjul bu na ñu ñu ci bas bu ñu wa ñu ya ma metak kan ko jere wa ñu ne ma metak nga teel bu gana nga outour rabbi parce que gis na ñu bokk ndey ak baye suñu dekké ben won ya sax yaga daw na yaram you know jikara jaba gene wante ndeysan gene wante ci kër yi ndeysan you know yaaya dom sa dem na bi ag fofu allahu akbar liko waral nak man jaxal na bo ba legi man ko out
ndaysan rek ndaysan balañ fay joggé mën na dama ko génné dama ko génné dama ko génné way dal apart from lolu mom wax deug na yalla gaay nga fa dëkk ci jamm deug la ndaysan demlanté ndaysan ñu ngi doxal ku am business dinañ la support ndaysan mo waral jëndal ma gis kon gambien yi kon légui ci Angleterre fi nga wax ni gambien yi ndaysan ñi nga xamné duñ dan jappalé señ morom yi gambien dem nañu ba légui Angleterre ñu fa jappalanté wax kay lolu wéccé ko na ci ma sha Allah deug na yalla ma sha Allah parce que jëndal ma gi bam ubé yagul deug la bamuy juddoo yagul way dox bi xam nga né ñaata gëndal ma gi tok ni ba ko yalla denké kim ko denk ni ñaata at la am wala ñaata musul sax ñetti at bi mudde deug la té man liggéey na fa indi head office in England ñu nekk Blackheath Road deug la liggéey na fa ben at bala ma you know nekk di def li ma def deug la ndey non mu nekk ku éné pour liggéeyal réewi Gambia ndeysan par di employ ay Gambian wax deug la ndeysan fofu di leen fay salary ndeysan fi tamit mu ngi fe bay waram ndeysan you know staff yu bari ñu ngi nekk fi ndeysan suñ fi nekkuton tay duñ am dinañ am fenen de waye hejna tamit dina metti ndeysan waye ñom trou lu ñoo recif fi ci ay fay yow ya ko recif keur fatou tam ñu ngi def di sem deug la ndeysan employ ay nit technicien yi team ñuy ak ñi yeb ñu ngi fayé ko because of keur fatou deug la ndeysan kon fo nek rek yëngatu fa ci economic activities ndimbal gi du am ci yow dafa dem be royat deug la ndeysan domi suuna ak setti suuna ñi seen domi seen jabar yeb dund ci deug la ndeysan kon motax kenn xeb dara do mëna yëngatu pour am ci sa wursak rek doxal ci lolu deug la ndeysan su yalla dafé barke ñu deug la fu suuna mo su bébé rek bam commencé ay force dé moko sétane dama la call dalay dag mo ko mo bekk ndeysan waye ni mako gisé légui fu mekk ni machallah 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 law la ndeysan ndeysan mom ba war na ligéen ci xawul nak waye bala ma jëm fofu ndeysan wax ji dafa neex ndax Gambian yi liñ daan wax ne xamuñ jappalante xamuñ teyante duñuy jappalante seeni morom ak si biti Gambia fiñ tok ni sax ñun ñu fi nekk te yalla di wontu sa golu ñu ñu tukki ndax ñun mi fi nekk sax dañ ko dey wax kon ñit yalla denk ñu genn rew mi bu ñëwé di ko wax alhamdulillahi rabbil alamin lolu rafet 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 la ma delu suma gan ma jow ci suma ndeyjor rek ndax jaawo ba legi rek li ma laaj aji ndax programme bi tay programme yi wa yorob yeen yeen ko mom programme bi ndax programme bi fu mu ag rek soube bi rek yeen wa yorob yeen te programme bi le satala njapp kay yeen ko setan yeen se japp yeen ay kol yeen ay yoni yeen ma kol di wax di ma ñaanal ne san ki ma togal ni jaawo mi ak ñeneen ak ñeneen ño xamne gisuma len yeen ñepp fu programme bi ag yeen ko agal bay jaawo ma delu rek yow rek ndax bi lima wax aji rek la la laaj ni nek ni Europe bi ak dundin bi si jigeena ak xarit li ñoo wax rek lima wax aji rek mom la bëgg rek ñu waxtane ko ndax fim nek ni jamono tamit nim deme be bagwe bi tamit juddu ndaysan ndaysan te du fi jogit bam juddo be legi du fi jog ñi nga xam ñu ngay jaar rek di maso ñi nga xam ne ndaysan seeni dom yalla fat na len ci yoon bi ñu ngi leena ñaanal yalla leen deddo jam ak salam ndaysan ñi ci mucca be legi rek nek ci fofu ndax metti na nga gis kula ci kol ne la ndaysan lima daj ndaysan ndaysan a jaawo wax deg suuna li ñas wax rek ak li nga wax fofu lay dem deug la nekkin mi metti na lool deug la ndaysan ndax legue legue nga gis net yobbu sa doom mu juddo fi nga yobbu ko mu doon tout tank yero fa ndaysan dem be mak rek faxa deug la daf dey am deug la ndaysan ndax amna ño xamantene ño def lu ño oyé roy daxa deug la ndax tuba bi buñ dekké sen wajuri buñ démé be am fukki at ak juroom ñett rek 18 years dañu bëgg nekkal sen bop deug la ndaysan té xam nga xalel amna lo xamantene bu jitu wut ci mom mu na ko lor ñu ñëbé ño dem amuñ fa ndey amuñ fa bay deug la ndaysan ñu jur ay njabo yobul len deug la ndaysan suuna légui la nga gis xalé yi commencé yo xamantene ñun xamuñ ko ku yalla dimbalé wut rek mom bu boba njabo gi sank deug la ndaysan sanku gogu nak lu lañ dé ñaan bu lolu am tay nak sante yalla comme ñass lim doon wax bu ñëkk bi bu nit ñi daan dem Europe jamono joju li ñoo wax social media amut téléphone amut ak yoyu nit ñi dañ daan bind lettre man ma ngi fatel ku suma ñom tante bi ñoo dem ñoo ñu indi 60s la gaay dem ñun fekk ñu ngi doon ay xalé yu ndaw indi 80s ak yoyu gaay dañ daan bind lettre buñ bindé lettre wala ñu def radio cassette lañ daan wax bu ko defé kër gi bu guddi jotté ñi bay tok waaw ñu taal ñu taay waaw ñu taar té fa ci digga ba bu ko defé naan moy wax na sama tour nuyu na diw sanga wax na diw sanga way tay ji ya ngi mëna tok sante yalla call nit ki on whatsapp wala viper wala messenger da gisante nit ki dig sa yaay dig sa mam dig sa gis wa kër gi yeb lolu sante yalla la kon ndegem technology advance na be fofu buñ ko nañ ko rafetal buñ ci yaax dara deug la ndaysan leneen li nga xamantene mo am dang nan gis nit dem duñ xam be ci tubaski kagn la duñ xam tam xarit kagn la duñ xam korite kagn la lolou dafa metti won tay ji sante yalla ñu ngi am ay Gambian associations fo dika ñessa ngi dika lon ma ngi dika notinam am nañ fa ay Gambian associations ñun ñep fo xamni bu julli joté ñoy taxaw ñu ni bu fa nit dewe ñun ñi ñoy taxaw sangala topoto la tek xaliss
ebal ni bo mu non bu ko defé bolé ko ak ni délo ci lolu sante yalla la té mu jëk bi lolu amuto waye buñu démé bi lolu am nañ leen continuer lolu ñu rafétal ko comme li ñess wax tay ji am na ño xamantene am nañ seen businesses gambien su fa establish am seen businesses ñu ngi leena jappalé tay gambien ci gis nga comme manko wax ni man I work in the council ma ngi liggéey ci courts itam da nga gis gambien su ñew ak seen cases nga jappalé leen wax ak ñom won leen ni defal li ak li ak li lolu son won leen yoon xam nga lolu ndimbal la yobel nonu lolu bugge am fum nekani te lolu duñ ko daan gis bu ñëk lolu sante yalla la waye nekkin gi amna yo xamantene doyna war te xam nga lu ko indi deram bi moko indi suuna benefits gi am mo indi problème yi ci bare fa tas deug la suuna may gërem baba ndjay imam baba ndjay deug la imam baba ndjay no gërem leen kou na fa taxaw wallahi ki def lu rafet rek gërem leen ana amna ño xamanteni ñu ngi taxaw taxawi kilifa deug la fu sey yaaxo doon nañ ay pour sa ñu ngey jokk ñu sey problème imam bay cham ñi ñep kilifa yi yep fu problème am di nga dégga ñu call né ah jaaw lay dañ dégga fi ak fi ak fi problème jog leen wala ñu gis ay nit social media sax gis ay nit ño xamanteni waxante nañ naka sud nonu ñu yëkati suñu téléphone call lolu forna la taxal digante bi defara ko té lolu lo xamanteni lu am solo lay ñu wax né ñu né tubey go xamanteni geño neeku fa loxo borom waru fa jog kon ndegem mat ñu bari neeku ci suñ biir ndaw ñi nga xamanteni xej na mëna am yalla dimbalaleen may leen xel war nañu jog japp ci kon ñu ko sante yalla bu baax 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 waye benefits gi war nañ ci baye xel may deunk nak suñ jigeen ñi ñu gën ci baye xel suuna ndax yirop jigeen ñi lañ dox doole benefit xalé yi ñom lañ ko jox waye lool pour njabot gi la de waye da gis ko xamanteni na fayeku benefits ñu la fay tial benefit ci walking tax credit tial tax credit ak yu mel nonu bu ko defé ga jël lolu yow gor galam am mu ko indi diko def te yoy muy la jappalé te jappalé sen waakir ci banjul gi nga dina dem be jamono jo xamanteni legue legue nga gis nit ka bu waxtu dem djuba joté fa lañu dem jëndé djé ay or fa lañu jël jëndati ke dem mak demal sen bop mak ak yenen ak yenen samp ci sen kër té lolu alli njabot gi la yi bok na ci li nga xamanteni setan ko gor ki setan ko gor ki té lolu bok na ci li nga xamanteni moy nasaxal sey ngeen ma ngeen balal ma ak waye dañu waxtan ñu waxtan ñu sen la ñu bok gal kon ñu bay xel lolu waye amna gor ño xamanteni nak dañu tok di setan nan ñu ko fay benefit ci xalé yek nangam yo lo am laf support be wala samp ci sa keer so paré dem takki jabar wala di ulbaté ko di jabanti dem ko li dess ak yenen ak yenen bay soxna ci mo jabot gi lolu yi den len la lo xamanteni fuñu jaar bay ci xel te comme li ñess wax di nga gis ño xamanteni di nga indi saraka wala indi sa dom wala dik ak nit ci dekin bu rafet indi ko ak invitation ni metti fu nek bo anu lu touti touti 18000 do mu ne invite ni do mu ne indi ni fo jaar nga an 18000 pounds fu nga ab bu jot legi yokani ko 22 nga indi nit ki binal ko invitation woné nit ki bo fa fébaré ya ko amé ak lénen ak lénen bu ko dara joté yow ya amé lépp légui yow koku nonu nga tok mu dem ba yalla dimbalé ko xejna nit dimbalé ko mu am kayit wala lénen mu or la lolou war nañ ko baye xel té nit ki dañ dox né ku or nit ki da déwé té ko gis sax dang ko gis sax barkala ma sha Allah jawol li ko ah ndeysan ndeysan du lay fab dafa deug duri suma rak di salamuna la ko tuddé waye nak dama bëgg nga déllu wat fi nga waxon nga né at mi lan la dafa saf lat addu mo jaaké saf ñu garbe yi ngayé law la chat ki dal ngeen ngi tok way mom law la chat way aji bak li jaawo wax dara fayiko ma sha Allah ndax nak gis nga ñu ni neen la ño bok gal gi xale bi juddo fi legi sa dañu dem be gisate sey kon nañ leen bayyi suñ xel ndax ñun neen la ño jur njabot gi te bu ñuy xol suñ bop ñun passé nañ ndax ño jur xale yi nañ leen sooralé suñ doom yi ñew ndax mu gëna rafet ndax num gëna rafeté rek gëna neex ndax yalla dafa bëggal lu rafet and bi rafet ndax bitim rew ñun liñ fa dégg fi ndaysan te kilifa yi nak lu ci bari kilifa yi dé am problème akay ndax bo togué bitim rew nak ci lamuna yow lay waxal de pap ci lamuna daanu sa kaw ci labu lantang ndaysan ñu né suma dom nga jëkëram nam ko def suma dom nga naw li mo ud nako jëkër ga def su boba problème dëkk na sa yaay du né la wati problème door ci sa yaay ndax yaang ci biti sa yaay am problème benen kër gi tax am problème ci banjul yeen nga ngi bitim rew tok way su boba benen kër gi ñu ngi doori tibante ay tank di waxante lu ñaaw téléphone yi di dem ñi jabante di dem di yobbu fi problème yu takarnasé
nañ leen ñuy xalaat loolu ndax ñun ñi nekk fi ñoo leen mëna wax li nga xamne mom la ñoo dund fi yeen ñi nekk fele wax ñu li ngeena dund fele waye betay daf dé am ndaysan ndaysan ku ci sa doom faatu ñu tok fi ndaysan nga gis ñun ñepp ñu bubu daw dem ci sa kër ga dem séti leen ndax ñu di neen la ñoo bokk gal gi mu ñu sé genn ah aji daw na yaram deug bu wër nga wax ndaysan ndaysan jaawale mum lim wax dafa teñkale lool dafa démé ndaysan waye am na fu mu wax lool dama sé sante yalla ndaysan yalla denk nañu ay mak ay kelifa duñu ay mak sa way ay kelifa yo xamne ko deugal ndaysan deugal nañu deugal ndaysan mom mi ci ñooñu la bokk ndaysan lu dara na la ñaaw té dama day wax toujours né lu wax lu baax dañ ko bëgg xewel té war nañ ko ékati billahi suna denk na la ko billahi dafa am boy wax li li xew ci social media we are so polarized deug la wé ba nga xamé deug la suñu amé suñu xolo yi sax fofu lañ ko do yobbu di tankal nit ñi deug la ndey sax légui deug lu bax dafa mel dafa bëgg xewi deug la ndey sax lan mo gën lan mo ay jaawu dafa la lu bax wala ngeen ji xé xat taranga nga ñew tok ci kanam télé bi aduna yakkar yo nga wax ko wallahi du la wañi dara du la wañi dara keneen deug ko you know wax ne ki dey mom wax deug na yalla ki ku jara defal taranga ah kay ah kay su ko defé ko mom tamtu amé taranga du la moy billahi ndey sax waye li jaawu wax ci affaire yi bénéfice yi affaire yi kër yi tass yi alali aduna la ndey sax alali aduna fi lañ ko bay deug la ndey sax yalla bi mbinde wursak yi ndeysan mbinde jam mbinde fi dafa bindale sen wursak dafa tassare ko ci aduna ci kaw suuf deug la fepp po xamne sa deureum dalol nafa bo mom ding fa ala kulli hal ding fa agal billahi deureum bobu len billahi deysan te xamane yow say deureum dal say pound dal la angal te deysan te ding ko fa jël ci inshallah deysan kon mbir mi jarut yakamte billahi jarut di ñaawo billahi deysan jarut sax dug ci gal gi waye nak yaag tok ay adi asan jay dafa xar adina de ndax mo woy woy wona yalla mi nek bitim rew mo nek fi wala certain sama wax deug mom la d'accordal ah parce que amañu nek bitim rew bu la ken na de billahi mu metti law sen kilifa yi ñu ngi jappane am nañ fa dom bu nek europe waye tek ñu fa dara dama nañ ma bala nak dedet ci waxit waxit ko ñu waxtaan wa dañu dañu waxtaan mënuñu am 100 euro wala 20 euro bo xamé sa mën nañ ko yone wax deug wursak mom mo ni tollu mo mel non waaw yalla mom dafa bindati amale am ñu tok gambie bousé wuñ tay so don suma indi fi suma telephone bu gëna sét suma ko don jaay ñoo ñoo ko jënd billahi ndaysan te man xaaliss biñ ma jox mëna am soma tap tabale xaji gudi munu xaju de benal bi la de so ko fi tap tabal legel ak ñu gënal ay junne yu bari bari ci ay dalasi deug la nek bitim rew amuko deug la kon mu nga fe tok tekke fi am ci li ngi bëgg am deug la ñu yalla wone dañ wara tukki parce que gis nga li du ci ciosan la won deug la subbi rabbukum ndeysan bi yalla dajale roxoy yeb laaj len ndax duma sen borom roxoy yeb gak dal di wedem yenen yalla muhammad roxam gene mu ne balle gay deug ko ne balle ñom ñep wax balle roxoy tiit biñ tiité ñom ñep naaw ndeysan nga roxo bi nawon feewna fur nga tak fi nga tak ala kulli hal fo nga tukki fa yalla ne wonante len ki wonon bi ben roxo dina jur ben dom ki wonon ñaar dina jur ñaari dom yalla ne ngeen jegeñate comme close to each other ku ñaar ñu close won su nak ñi aji mak suñ close dinañ sey ala kulli hal ken mënu ko dindi kon lima la bëgg wax moy li xew rek fi rek ci asal la xewon bala fi di ñew kon dara tawut jarut ñaawo waye jamono dafa dox ba nga xamne dañ am ay nit dañ fa ngay sheytane ben jinne la wala lu ken xamul waye ay nit la nek ci suñ biir di lek di ñun di naan bëgguñu gis ñes ak jaawu nek ben deug la ndey sax comme ko bu ñu gis ñes ak jaawu ben nek ben ci biir neegi sey sax dañ fa dugga deug la te sheytane lim day gëna liggéey tool sami ak instrument sami ya xaaliss ci la bokk moy deug moy li jaawu di wax ci ben moy deug ak daraaje bu ga daraaje ci la bokk deug la ndey vraiment jaawu ki num tudati la jor ngone la ngone la tir waaw ak demba war wa sala mo ñuy seen digante ne dafa neexon waaw way nu mujjé mu doon ndey ñoo ko demba war jo sangone jor bu nama jor jor may ndende moy sen yaay lay ndeysan ah seytane ñew bi ci digante digante ba xare pour contour ya nga gis li ah ya nga gis li tu wa bi ni ñoo ñoo jaxase mom mo mel non loolu la day mëna jor deug la ndeysan nakala tuati damel sama law bi faal tu wa won mom ak albouri ah ay cousins lay ndeysan ya nga understand jamono ñoo la bi xare dox sen digante ñoom ñaar ndeysan so lolou demb moy tay muy xewon rek demb rek mom moy ñu seena bu jooba jour kele xorajam bo jako jour deug la way deug la way ye nak tok de way tay mi del dafa doy de law la chat ma sha Allah ma sha Allah ha ba ha kay ma sha Allah way aji da nga am fo dugg rek tay san moy san mu neex lol muy jote wante gi ci media bi jote wante bi ci media bi nañ leen ko setan ndax ñu ni neen la ben tay ndax bo jote te gis nga nak aji lu si nit jotee si media bi lu si nit def rëccu ko lu si nit def rek su wéetee rek ndeysaan rëccu ko nañ la ñuy bàyyante xel
ba paré rawatina ñun jigen ñi suma bop lay ñëkke man su bébé mi tok di wax ayen suma bop lay ñëkke ndaysan ndaysan nañ leen bayante xel ndax liko waral moy lima wax rek man diko wax ñun suñu jabor gi lañ am suñu jabor gi lañ am ki jur sa ki nga jura la wara gënal sa bop ndax ñun suñu yaay ñoñu gënal suñu bop ñu leen gënal ñom wallahi ndaysan wa kon nañ leen lepp ne am ku ne xam na ku gën sa bay way sa bay la ah yaangi tok nañ leen ñuy bayante xel ndax li ño wax ni dem na ba nga xamne tok bitim rew yone audio fi ki la tamit yone fam nek ca bitim rew ngeen jank wante di waxante lu ñaaw lool dara jaru ko nit bu la indi le fitna indi la la bolantan am nga no mbam pos ko ma ngi leena ñaan suma mbokki jigen ñi ñi nga xamne yeenay jur doomi ma leena ñaan loolu te yeen nga tok way gambi yeen ken gemu leen da ngeen bax yaangi tok nak way bu suma bela bi nga laal ni ma nge ñew ci mom ñi bokku ci ñuy rod ndox ñi du nit ñi ñoy ci lamuna ma nge wax ci suma jigen ñi ñu bayyi seen xel ndax li dara jaru ko lu xew rek ñoy sa ñu ne jigen ñi la ah duy gaaw nga gis goor senante audio de dedet duy gaaw de nga gis goor senante audio moromi gooram ci suñu jamono biñu nek ni ah goor ñi nak jere ngeen jëf jere ngeen jëf jere ngeen jëf gannaaw jëf ndax loolu am ci mu leen metti rek yeen nga ko tok boole ko sak ak dal diko lijeenti seen biir waye do goor yi ñame ñu ñoo jël di def audio diko senante dedet so ko degge rek akay deja ñewal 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 li la nati la dina ma yengal dal def la yengal ki moy pap mune li la nati la lool la bugo wax ni ma waxal len ko neen len baye yent xel ndax ñu ni neen la fa tubar fa kala ma sala ndax li ñoo wax ni muy ñaawteef nituñ ko ndeysaan te buñ ko defé suñu jabor gi dañ ko dégg ndax yow boko waxul sa jabor dina genn dem kër gën aji makka wala dem kër jaawo doomi jaawo tegal ko ko ndax xalé ñu ni neen la kon nañ len baye yent xel ndeysaan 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 wa aji makka da nga teelu neex muy ndox muy bela ak wabi jaawo jëlal sa boss ni ko gis ni bu sédé neex bu tangé neex nan na fi ndox mu neex bu sédé neex bu tangé neex bi roté won ko ci téne wa yow ni roté bi man na ma sha Allah roté won ko ci téne li masina ko li ñaka na ayib de man ko ñaka na ayib de ñaka na ayib wa yow ya ngi tok way li dara du mom li moy bel akko cala muna la ko tuddé cala muna mom bu sédé neex bu tangé neex yow bi ma xol ni ndaysan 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 xam nga la yoy ya tax man may nan bela bi ma ñëwé ni way da ko na man bima la déggé ngay leen advertiser mané man foko ma ñam bela suna du dugg ci lu am té bang ko naané way yow suna du dugg ci du lu amul xorom té bang ko naané bama ko naané fu mu nekk waxal cha la mu na rek cha la mu na ma sha Allah law la ciat yow mi ma xol ndey sa am sa programme wala sa ngité wala sa tak wala sa sa kër sax la da xé nga tek sa bir kër di nak sa njabon gi dara fay yu ko ndeysaan jaawo nim ko gis ni mom bela ndeysaan nim ko gis ni amna dégg go xamné mam andé kër fatou dara yakou mom bella mi ndaysan yow mi ma xol ndaysan bella ngi ni ndaysan te neex na neex bo xamne ken dara fayatu ko mom bella mi fatou barfakalla ma sha Allah mu joge fofu dem ci morak joju nga xamne mom la yalla dinké l'hôpital bi ci yoni josu wang bi muy ismaila muy innovarex yow mi nga xamne yaang ma xol ndaysan ndaysan su fekke sa dom wala sa rakka wala sa yaay wala sa mak wala sa xarit wala ndaysan da xam nga nit ñi dañ bax ndaysan luñ am rek boko ko seeni mbokk wala seeni xarit yow nga xamne yaramam sutantene mën nga suñuy dem rek ndaysan charles ngop Ibrahima mom neysan xarañé nañ nonu ndax suñu gisé déggé may wax rek noma bi dinañ ko dawal ci ron ngay ko gis yow mi nga xamné sa mbokk yarama ma ngi sutanté mën nga tégal noma bobu nonu neysan pour ñom jël ko té bo mën ta yobbu ki nga xamné mom la yarama mu sutanté ndax xam nga adina rek neysan lu nekk ci biir neysan ñom dañ ko jël ci biir kër gi yobbu ko def li ci war yépp neysan té dara yaq woon moy san nga xamné doomi antique suñu yaay aji xadi ndom neysan suma rakka joju mom la ko yalla dënka naka ngeen gisé innovarex bu nekk né fiñ tollu ni a jaawo a aji naka ngeen xam nga faju dafa am solo deug la ñu wëratuñ deug la so daf fi wara bari deug la ndaysan wa ñi nak ñom ñuy def sen war ma sha Allah bay sen wala ci war ndaysan ndaysan wa ci walu wër gu yaram ndaysan ndaysan forex ndaysan deug na yalla ñi mom ca ko ca kan ma sha Allah a jaaw xam nga suna alal ci bopam waaw mu ngi jëkke ci wëggu yaram deug la ndax nit ki bo amul wëggu yaram rek ñaka nga lepp deug la ndaysan te innovarex bu fekke ne taxaw nañ ci niñ taxawé ci réew mi waaw di dimbalé nit ñi nga xamantene ñoo wëru ndax ñu amaat jamma delu waat ci wëggu yaram lolu mom dara fayu ko kon ñaanal leen yalla yalla fay leen te yalla bay leen yalla amin ya rabbi ya rabbi na ndaysan kontan nañ wa innovarex kenn du ñoom ndax suma yaay ya xadi ndok mom la ko yalla wursagal doom ji mom la ko am moko mom fi waye ma ngay ñaan li ñoo ñaan rek moy ñoom ci ma togal ni ñoom tam yalla leen yalla
ibi fi ñu lu raw l'hôpital yoyu nonu ndax ñun loolu la ñoo ñaan ndax jamma jamma ak sutura ak xewal dañ ko ñaan mu tassaro ci ñom ndax buñ ko amé rek fi lañ ko indi ismaïla mi ko mom nonu amerika la ko yalla def fa la demone jangé ko té bam ko amé fi la ko indi suñ joggé fofu dem ci nga xamné wa africel mi nga xamné ñom dañoo éw rek jër million yi tek ko ci kaw table al né dañoo daanu ci kaw gambien ni ku ko rek yaay borom kenn du ñom borom network yu baax yoy té ñaar ñuma togal yépp sen network sen ah bi ñu Africell la xam nga lu wa neex ci ñom ñu wax une business corporate social responsibility ah kay manam business is just about collecting from the people waaw waaw deug la ñom nak duñ nonu lolu mom setlu nako ci ñom waaw ñom dañu joxe network bi tamit dañu joxe wax da nga neex way da nga yok dañu ah na nga yok waaw gëna ñew tamit ci suubé bi waaw lolu yo waaw nañ ci japp nak ci programme bi xam nga su na programme bi dafa dundal nit ndeysane ndax ñun dañu nekk bitim rew ak bitim rew ñu stressé woon jot ndeysane ñu gis suubé bi suñ ko gisé nga advertise ko on social media ñu day yakamti pour tok ak suñ jabon gi sétane ndax yi ngi ci indi légui légui ñu gis nga duggu ci kër yi indi waxtaan yi sey ak yeneen ak yeneen jangat la té ya ngay défar penc té yegu loko té kon yalla mi nga xamanteni mo am fe yalla la yalla fe ngeen tok bi kër fatou bi nekay mi multimedia empire yo xamanteni na tassaro ci adam nek yeb dafa am borom khalifa ri si la togal ni fatou bar fakal ma sha Allah dañu dugg nak ci nek ci seyini bitim rew yi fa lañ bëgga jëm mi waye ki ma togal ndaysan ndax mom yalla def na fi la ko doore wor aji ñata at nga sey ñata at nga sey be legi kuma kayre njaay njogu mi ci bambali waaw gëram jëme ay sa njaay ma sha Allah law la ciat ma mom ñaar fukki at ak juroom ben 26 years tabarakallah yalla ñu boole dara yakku bi ngeen amé bi ngeen nekké fi ngeen sey bi nekké gambi ngeen sey suma kanam ma dem angleterre bayiko fi waaw ba yalla defé lim dima def ma indi ko mu ñu fekk ci ngeen am ñaata at angleterre angleterre amé fa 20 years mu nekk ni sen dundin bir angleterre naka la mel ci seyin bi wa xam nga jaawu dafa am lu fi laal lu laal mom la bëgg nga indi lu oppo ci loolu moy yaq sey way man loolu dalut ma deug la ndaysa mom njaay wax deug na yalla ku doy mom njaay fi mako tek fofu rek la tok ndaysa mom njaay lu mu am man may borom lu mu am wuccé mako deug la ndaysa nonu lañu dekké deug la mu nek ko xamé xaarut ma ci dara ndaysa mu nek ko xamé ku ma dimbalé ci njabol gi deug la ndaysa duy xaar ne len xaar len be sen bay ñew mu jox len de mom daf ma dafa jox suma amé ma delo ndaysa wala suma ñewé delo len deug la manam bi dañ complimentante ñun ñaar deug la ndey buguma ko wax ci télé bi dañu aji so gisé may la ko laaj ndax yow man da ngay suma mak suma xarit nga yalla jol yalla def na bokk ni waye ñun xamna sa man li ma xam ci sa digante ak sa jabar fatou bar fatou say wa ma sha Allah law la ciat man li ma xam sa digante sa jabar yalla yalla ciat ay dek ciak bi yalla na yag ci baad ndax yalla yalla ciat biñ la amé ba légui reccu wul ni tax ñu am la luma laaj aji bak dama bëgg mu léral ndax mom la togal su programme su bobu rek ci leral ak yaatal lañ nek ni waye nak njaay dew dara fayul wallahi ndeysane yow dara fayul fam tok rek la tok fa nga tok ba legi fa nga tok ba legi jogulo fa ma sha Allah ma sha Allah law la ciat suñuy waxtan ni wa bitim rew mom programme tay bi motax tay ñu bëgg duggal lolu amin njaay ba foy mamam ah amin njaay ba foy mamam bu ko fi tagade ba fo signal do fa yaay ma sha Allah ma sha Allah bu dis bi ah kay ah kay jaw ba legi rek ndeysane li bako wax nonu rek waye ma sax sa yow sa lacc dama bëgg pour ñu waxtan ci ne goro yi ñew legi legi joge bandjou legi legi nga nek di sey sey bu neex sa goro ñew ñew sa yaay jëg jabar ñew sama jabar ñew sama jabar ñew fekk seen kër gi mus ngeen sey ngeen sevil wala erius wala nine wala legi ni musu leen am yalla yalla jafal leen jam musu leen am galanko kenn ci ñom ñew wala mbokay kenn ñew nek ba door di indi la bu problème jaaw di re di ngeen koy dundal ah da hakay ñun legi leg ñu taxaw ci sey yu mel nonu ndaysan ndax legi leg yalla wër sa galla njabot ya sa sa jabar ndaysan té yirob ni mel ak ni metté nga né xaarama indi suma goro wala xaarama indi suma magi jabar wala xaarama indi suma rakki jabar pour ñu jappalé ñu dimbalé ñu ci njabot gi comme li nga wax waaw xam nga bo leen amé ciura mu ngeen def té kenn du yek ma saba du yek ma demba du yek deug la na nga am ku ñew ci biir neeg bi do lekku ci yeen mbir ma commencé di am problème ndaysan suna dañ de wax ne ñu ne oum buñ toge be diko jaawat lek poj rek raxna jangoro waaw buñ toge be diko jaawat lek poj rek raxna jangoro dang daan gis digante neex ci digante ñaar ñuy billahi billahi ma ka wax ngeen sutura lante ndaysan ndax nit ki su la luñ de wax ne garab gu law sutura rek du la jox kër dede ndax kene ku ci nekk da nga compliment sa morom ndaysan da nga gis ne ngeen di sey yeena ngeen nekk ci sutura am nañu xamanteni ñu ngi sey sey gu neex billahi ndaysan nit ne salam alekum ñew naan
ni nga doxale day du nonu waw wéccil sa doxine gis nga defal na nga mak nangam ki mu ngey am mu ngey gestu njabotam gi mu ngey des gestu ay mbokam yow lo am yang ko def sa ciin wala nangam xam nga ne koku indi na problème ci rek ba de nga tok gi soxna say wañi loxom ndaysan commencé di lacte ne lutax defuy len li wala bir ci lañ def nangam ci bir ci ak nangam lolou legeleg ñu gis ko ci bir negi sey te liko indi moy ñi nga xamantene ñoy ñew deug la yaangi deug ñi joggé gambé gi di ñew ñoo di indi problème ngeen balal ma waye lolou lañ ko dey gis li tax la koy wax ni gawo di la ko laaj yeen ngeen fa nek ñoo fa nek deug deug la ñoo am fi suuna amna leneen lo xamantene mo fa nek comme lima wax ni jigeen ñi dañ leen dolel fofu waaw ma ngi liggéey ci cancer bi for the past 17 years waaw li xew da nga gis ñun jigeen ñi la ñoo fay xaw ci benefit tay ngaay sey ak sa jëkkar légui yow ya jur njabot gi cial benefit yow lañ ko fay cial tax crédit ak yeneen benefit yeb yow lañ ko jox amna ño xamantene sax sen jëkëri sen adresse nekul sen biir kër yi nga ne bu ko defé yow digeen gi ngaay claim house mo nak goori rek lañ jé génné di nga ligé digeen muy guddi nga joté alaaji bi waaw bala mo ñow nga takal ko ay bagage am ci black bag jallale ko ci garden bi text ko ne ko ma nga bay sa bagage ñun légui lek ñu deal with goor ño xamantene ñu homeless ay gambien la la wax sax way do waxu la fi waxu la ñu génné leen ci biti ndaysan ci séda bi ni metti te xej na yow ya ligey be indi sa jabar indi sa njabot wala jour fa sa njabot tay koku taranga gum mundi am tegna yata koku muna am sosu xal nagn ko wala am lo xamantene def nagn ko ci mom be mo olbati ko digene jekaram aw na yaram bu ko defey jigen ñu bari bari ñu gi tok ngeen balma nak waxtan rek motax motax te suñ waxtan li dafa am dañ wara waxtan ñu ni neen la mu ngeenon jangoral boko wéru du faju da nga gis nit ñew tok nek ci bir neegi sey suuna gene jekaram nga olbati ko nak amé sa neeg yoré sa kër yow kén ndaysan né fu nekk ni bugatuma goor dama naw di tak luma neex def fuma neex ma dem ndaysan lolou du deug du yoon suuna nit ki lu ñu wax ni sagari mbokk sagari ma xana mo def di sonna ci yow lu bari fekk mu sonna fi nga tollu nonu mo la ko tek mo la ko tek wax deug neex yalla lolou ñaaw yoyu dafa nek yo xamantene fuñu jaar ñu ciambara ko seet bu baax dafa ra tok gi ni ndax suñu wajuri ñom dañ sey fu dara nekut wallahi ba dara du dara be dara di dara deugal na taranga bu nek buñ ko amé tay ji suuna demba choono gi moko waralon te dañ de wax ni ñu ne sey mbandum leena lo xamantene li ci ron li ci ko li ci ron tuluku na la wa li ci ko lem la bu lekke lem ga nak togal muñ fa turuku na ko bokalu ndey boko lo mom bay boko len xigna fo len juddo boko len waso ngeen ñew ne di ngeen bokk nek tej bunta tej parenter wa ci rido ko benen duve bo len ma sango muñ ak ngor mo fa tek kon muñ ak ngor gogou nañ ko jital ci segi ak xamna jabot gi wallahi nañ xol ci ay danjay rek wallahi ndess mu ngi non wa ñun may amuñ xaliss way may ne ma jamma wallahi du warsa nek sax ñaari jema li jaawo wax mu ne yow la nga joge penku ki joge xarfu ngeen dajé bokk benen neeg jikko yu bokkuñ so bo len xasse na demé nak be tok ne ko yow nak legi lepp lu bon lo amon dasal ko gannaaw mané lepp lu bon lima amon ma dasal ko gannaaw ñu boole suñu mbir andati te xamna yalla mo ñu boole legi njabo gi suñ ko momé xam nga olof lañu jëlaté ben proverbe kene ken mënu ko tontu mëna so amé ñenent waaw ñaari ñenent ci mutut 8 ñaari 4 yo xamné mutut 8 wala nga né ñaari 5 yo xamné mutut 10 waaw xam nga lolu tontu bi moy lan suna ngay sey ak jëkëram suna amna 5 dom jëkël mo jëkëram legi suma ñëw ci suna ñaata dom am mu né 5 legi suma ñëw ci jëkër suna ñaata dom am mu né 5 wa legi xam nga amna ñaari 5 waye mutut 10 ben 5 la lolu mo firi moy njabot gi ben lañ yeen ñaara ko bokk ben lañ kon ni njabot gi nekké ben yeen tam ñu ngi wara nekké ben so lañ démé bitim rew goor gi su amé li yo nga am li ngeen indi ngeen bolé ko so lañ amé project bo len di défar project bobu len ngeen def ko tu guerre ngeen ñu gambé so lañ ngi sam passé def ko waye ku nekk bu bëggé démal sa yoni bop rek fofu la problème de ñëwé na jaaw ma ngay ñëw fofu la doggé am ko xamé am problème ak jabaram mu nekk fa jabaram muy dem Gambia jabaram jox ko thousands of pounds ne ko joxal mako suma pom deugal xigna leneen la deugal jabaram nga sampa keer go xamé mara day tali jeuker ga yegut du fi jog jeuker ga yegut du fi jog lolou la xala wara mëna amé du fi jog way ñenté ko tuggé way ñi suuna bente yit ci suma wali mbokki goor ñi waaw man comme man suma pour be ma jox keeyit waaw ma dem jangi sey ak mom tay yalla tax yalla nek ci njabot deugal ndess mu teyel la njabot gi nga xamanteni mo len jur ak gi nga jur fenen deugal ndess oufal la ñoo ñu tok wallahi koku bo doone gor war nga ko mëna bot rogantiko ouf ko te xol ko comme yaay bi nga xamanteni mo la jur
yermande dang ko dawal ci jigen bu ko defee bo dawale yermande rek yalla ñew ak yow deug la nga goor lay suma waji wax na yeren ba jigen rek yalla ibi sa lepp deug la lolou ama am solo lay wax na deug waye leg leg da nga gis goor go xamanteni jigen nako jox keeyit nga dem ba yor sa keeyit yobit nek fu nek ni mu oor la ne pesse nga sa bop xam nga sa disay wol ba te ko ne ma ngay tak taki leneen nga indi keneen nak ci bir keer gi wala dekkal koku feneen bu boba ndaw sa lan la yere mon sa awa lam la yere mon wol ba te ko du la yere mati ni bokk na ci li nga xamanteni mu ngi indi problème ci bir negi sey bi europe baye ci xel bu baakha baakha ba te nit ki yit bul dé sét am amam jël sa bëb bi di ko ci tek naan ki ñu dëgg la dëgg la jaawo dañ leen baye xel ci lolu te jital xel xamné ndaysan soona si ya ko tak njabot gi yow tey goor gi yow la yalla galale na ci sa loss bi yow ya wara yore njabot gi ya leen wara dekkal ya leen wara koday ak leneen yow la war lolou ñuy ko jital te ci bañ xel bu baaxa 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 baax xamne njabot gi ya leen jur bu tongur gi di leen dural yow ya jur sa njabot bu seen tuli leen bu gi di jox do ñu baako xel bu baax wallahi ndaysan fatou bar fakal la ma sha Allah li nga wax so la ñaar ni digg ga dede ha Allah wassalam wassalam ti dal nga ki neex la def parce que barakati way nak li ngeen wax ndaysan dawna yaram lol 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 yenako yenafa nek yenako dunda ndaysan ndaysan te sayu ne nak ngeen wax ko sen radio yi ñuy ko deg fiñ tok ngeen ay daw lu bare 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 liko wax ndaysan ba legi rek ñu ngi leena jere jefal ku ci melni aji makami tok ku ci melni jaaw mi tok ndax jaaw mom ndaysan ak aji mi ci lu lu indi na tangi rew mi ak ci jammi rew mi ak ci salami rew mi théâtre gambie fu mu jëm do ci wax le théâtre gambie mom la ñoo tejé ba tubar fakal la masalla way dama xamne legui tay nak ndaysan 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 fiñ nek ni legui tay nak time bi xonju ndax suba xale yaangi commencé di def yi cialamuna ndax ñom xam nga duñ nit waye ndaysan mo bëgg rek ma dello ñom jaawo ak aji makka bi nga xamne ba lañu ñew ci ciapandaw gi ci ñi nga xamne ndaysan ndaysan fa tubar fakal la masalla ñu nga bitim rew mu metté ñom ñu leena sét bu baaxa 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 baax ndaysan nek ci bir bitim rew après ciabi fété la gannaaw ndaysan ñu leena masaw bu baakha baakha baax ndax ñun doomi gambien fu mu nek rek soube bi rek programme bi doomi gambien fu mu nek di am banex rek ñu ngi ñaan yalla nako yalla fulandil barke alquran way fo nek rek am la bu lantang ñu ngi ñaan yalla nako yalla wacc amin yar tarajay alquran ndaysan ndax metina dem outi yaakar dem nek ci janku wante dem nek ci ay labu lantang chaabi fetti la gannaaw ñi ne fi ñom dekem ñu ngi leena massaw rawati na ñi nga xamne ñu nga feli gisuñ yaay gisuñ papa gisuñ xarit gisuñ andandor mais sax legui legui sax nga and ak ay nit so andé nit sax duñ la falé pour amuñ joti outil la pour séti la nax europe na mel la ma ngé jaar nu rek di len massaw bu baax ñi nga xamne ñu ci la l'hôpital té dama ñu leena sét ndaysan ñi nga xamne ñu ngi ci ndaysan mu metti ñu nek ci bédami wala nek fi nga xamne dal lu yalla xam rek doyna aji ñu leena sét bu baaxa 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 baax waaw niko aji ndaysan ñom dinañ ko wax ñi nga xamne ñoo dekk ak ñom ñom xamne niñ ko waxe ñu leena sét bu baaxa baax ak kilifa yi nga xamne aji yow ya jaaw dama leen laaj li pour ngeen waxal ñuko ndax tamit nek bitim rew fa tubar fa kala ma sha Allah san yag nga fa mënatu lo ñew dawna yaram gambie gi nga gis ni jamang fi suturang fi xewalang fi ma sha Allah barke alquran lu nekkan fi ci jamma yalla dafa bind dafa bind adina bi tasare ko bu len fu la nexe sa dikka ba china fu nit am jamma rek sa dikka la waye sourale len rew mi yen ñi nga xamne mag ngeen ndaysan munatu len amatu len doole bi ndaysan ñewat len ci jamma ñu len neexal di len ñaan ndax ah aji wallahi wallahi lolou la ma ci and suna waaw lolou moy deug parce que dafa fofu sedana seda bo xamé ndaysan ma ngay colter ñene ma minus something wa nga hay legui tay mu freeze ndaysan nga nek mak amena fa sangi age ma ngay ñaan suma borom bi subhanahu wa ta'ala mak ñooñu mu dolal len be mu na ñew tok fi ñam ci naaj bi neex na de ah di deg no doy neex na de dem wosi fa di dem ak ñew da nga faté ni ñun gëna wala gi yëp ñu ngay naan vitamine D ndax ñaaka naaj da ñaaka naaj you know suma demé na be retire ndaysan gisatuma luma tok def fofu jaaw jaaw ndaysan ma gor gor lu ñibisi waaw lool nak balan ko mu na fek tam fi am defar nga fi dara waaw ne lañu yalla may katan ak mun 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 fay sampa lo xamé be bu tolo fofu dinañ mëna ñew tok fi nek ci jamma and ak ñom suñu ngom mu sul gis na yu rafet yi ma felu ko mané tamit ci waaw nga sul bu blague bu rafet bi jaawu sul bu wex bi law la ciat ma ñew sa oud liggey keur fatou waaw dañ la jël ñun dañ ñak ki ña kuñ gis rek dañ lay jël afa am job kay ñun dañ la jël jaawu suñu dañ né ñu ko xese won way fa la dekk waaw té nit ki ñu né jomay tukki way fu lay ñibi deug la ndaysan ndax ñun amuñ dara lu ben rew mi lañ am muy gambie hakay
nit ki lo yag yag bitim rew domi gambie ga ndeysan te lepp lo am lula yara wërsega war nga gestu fi deugal ndeysan suna rew mi ñun buñ ko defalut ñu joggé china wala japan du ñoo diñ ko mom waxon na ko de kenn du ñëmb kenn fa soore kenn defal ko de wala ko mo de wala brazil ñun domi gambie rek ñoy mëna defal suñu li la wax té tay gi da nga gis ñeneen ñi nek yeneen xéet yépp wala yeen jogi ci yeneen réew yépp ñu ci amé seen réew lañu xala dañu dem kon ñu nit nañ leen fatalé ko fi deug la xamné fi moy sax sax bi suna way jaaw doguma la ndax ci biir wax dégg légui sax dégg na boy ñew ñu na la yoy outil fofu fofu waaw hakay légui la gaay nga bëgg suma marché bëgg ñew ya ngi sa project ci wala di lijeent ñew di sét fa la project ci ñu na la loy outil nangam loy outil fofu suna man day man dama proud né man gambian la man man dama proud ne man amé gambien lu ndaw luma am mu bari mu new waaw dina ko indi fi ndax suna tay rew mi yalla ñu yalla balé bu newon jifi taka suñu déssé ben guxi ndox dinañ ko jël pour ci ko ci pour mo fay ndax amuñ dalu upper rew mi kon nak ñaanal rew mi mu ci ak jamma mo ñu war motax ñu wara baye xel lu ñoo def ci social media bi ak luñ ci wax diko jëmele ci rew mi billahi ndaysan diko jëmele ci rew mi ndaysan lolo am nañu jëmal jamma ci rew mi social media yi ñoo nekk kay moy bëgg sa rew pap suñu nekké di wax social media yi ala yi diko dégga ñuy wax lo xamné ndaysan lu ñaaw la diko wax diko jëmele ci rew mi di rew ma ngay dem ci jamm ak salam dé ak sutura dé ndaysan yow ma nga xamné ya ngi am sa xalaat diko wax tay wax yoy nonu yalla yalla ulbuti sa xel mi amin ya rabbi ma ngay waxat lu rafet ndax lolu mom la ci la jamm nekk fa tubar fa kallah ma sallah tay nak ñu ngi won fi ngeen wax ni sen place bi ñu jëndal ma express mu ngi ni nak fi nak ci kereva avenue la nekk johnsoni Johnson ni Sabina dede tudé né ngenté wat nañ ko dé nakala jëndal ma Johnson ah jëndal ma Johnson ya ngi tok way nak yow té la mu nga dé jëndal ma Johnson lañ nekk ni fim nekk ni ci Johnson ni ñu taw yow mi nga xamné ya nga xol pour bëgg xam Johnson ni ñu taw bala nga laxa pour dem ñu taw ci Johnson bobu la jëndal ma express nekk yow mi nga xamné comme niñ ko waxé won rek lo bëgg rek mu ngi ci biir ndax borom daf ñu fi jox pour ñu défé fi li ndax ñom ñom ñomon kër gi ni ma togal ni law la chat may contane lool pour tog aji mak ak jaawu mi di leen like rek ndaysan aji ni fi nekk nak xam nga rek nañ ci tiapandaw gi fi nekk di la like rek ndaysan aji loy teji jerejeuf suna gërëmati la benen yoon am mbekté lool ak contenté bu reuy bo xamé mu na am amna fu mu dalé way fu mu am ndeysan you know nga nekkon suma way demba bala tay illahi ndeysan nek xalé bu ndaw ma yar la ndeysan deugal ndeysan xamol na li ci yow ndeysan gom ndeysan té am na yaakar né dina passé fi deugal ndeysan di nga tok bé dinañ jël ay 20 minutes di dawala ay advance pour la programme de stade lolou xamna ko ci yow xol bu bax nga am xol bu rafet nga am nga yar am nga tégin bé bari lene ñi xamu ci yow artiste bu maga ngi ni ndeysan nga siri ngeen gi ci ay senegal diko setan wallahi ah lolu da la diga gi ni be amako gambe be suna ñew nek yaay ke gi gi ndeysan non nga xadi ngeen xamé lepp deug la gaay mo way akul lu bëgg ngono toji aji bala ma ñu ci jaaw ñu ngey tecc ndax do do lo xamne moma yar aji ya ngeen bu rak sax ben tay allah rek la ma sha allah bande salam ali jam ñale salam ala jam ñale salam ali jam ñale salam ali salam nyale salam ali jam nyale salam ali jam nyale salam ali jam nyale salam ali salam nyale salam ali sunangam salam alaikum jam nyale salam alaikum jam nyale salam ali danel ko Ndeysan online lañ ko defé waye dewel nga xamé lepp deugal
dara ñew di da nga hakay suna dañ bëgg nga ñew ak dara patu tele ci patu dara daaw di ak olifal mo ñewon way ren ji yo lañ bëgg inshallah oli bëgguñ la toga oli sko cousin la dama ko len tay rek deysane deysane aju contane na lol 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 deysane waaw ba journal dama wono tecc ma ñew rek nga dem ci kassak gi gërem na la ba faray gërem tamit su maraka ibrahima jaaw hakay lolu dembala dafa sef ci man dembala te recrutement su ko defoton mu jaaxal waaw wax deugal lum teug boole ma ci deysane wallahi wal kitab you know mom mu mun lim mun da xamako fouf deysane lim xam ci histoire senegambia gisumako ko xam wax na ko bindu tey deysane you know mu nek ku bax ko xamé xamna ne am na jigi waram ba waye dafa jël waram ba di mos di jox ndaysan legale ma tok mu ne ma setal sa account ndaysan ma set fek fa ay pound yu bare bare te ma ngay liggey ma dom ya ngay liggey ma jabar ngay liggey waye setut lolu dama jaw te teji xamna ba lañu tago fi yobal dila def ci ma yow yakar ma waxal la yakar yow yamat dina ma ñama dañu ñamal du ngi gëna amadou sila suma xarit ndaysan suma waajo suñu manager yete waaw ken tax ko bind théâtre ba dama gu mëne la sax di bind théâtre wallahi jaaw da ngeen ko wara jël ngeen use ko ngeen defal série bo xamne mu natou kaladina lolu mën ngeen ko waaw so lolu dal ma ngeen ko ñaan you know ak suma goro ndey mari ndjay sama ñewé ba légui togut suna you know gërem fatou touré borom kër fatou momi tamit ku bax la you know waaw wala yimi fété waaw niko yusuf nur di waxé rek man mi fallawuma fété mak ci sama gaay waaw lu way mel na né rek santay yé mom yëngatul ci méda mu jëm kanam ngoo jërëjëf waay jërëjëf aji ndeysane wax ji rafet na neex na masallah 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 ndeysane waay nag duma dugg leen ndax li mu wax nii lépp am masallah billahi ndeysane li mu wax nii bu ko waxee ndeysane bu pare wax ko jaawo mi dafa doon loo xam ne ndeysane moo am ndeysane fatou barfakala masallah ndeysane jaawo sa tëjin bi nag dama bugga nga duggal si li nga xam ne ndeysane ndeysane mooy affaire yi ak cosaani banjul buga na nga sacc ci touti ndax na xoj nañu waye buga nañ nga duggal ko ci touti rek ndeysane ndeysane ndax nek nañ ko xamne ndeysane kenn du mom machallah ah ba pare nga bolé ko rek ci li nga xamne mom nga tejé suna ñu ngi contane bu baax di sante yalla bala ma ñew ci tejte bi comme li nga sakku ni ci sari banjul waaw suna banjul dun la deug la muy su olof waxe dun moy ay lan deug la ndox ak woor ci fana yeb ndeysane muy barabi ciosan go xamantene deja lu jitu tuba bi difa ñew deug la ñom ñu gi nekkon joxe albreda deug la in 1807 bi nga xamantene tuba bi angale yi dog nañ li nga xamantene moy jaay jam ci lañ doon out bu ko genn nak ci dun wiñ nekkon albreda muy albadar pour ñew out benen dun benen island bo xamantene dañ fa mëna tok pour gaal yi nga xamantene ñoy eb jam yi di len genné pour ñu dem ci geej gu mag gi dem america ak yoyu ñu dog lolu ñuy wor nak ci lañu gis nak dun wu melni banjo mu nekkon barab bo xamantene mu nga wax ni ciosanam ñankar la ndox mi yoyu mangi gi ak mbex mi bi moy ciosani banjo ba tuba bi ñewé lu jitu ñuy exi fek goor gi ñu wax massar john mom sak sancha na fa be tok fa ndax buri berending moko fa joxone paka muy cotine jonen lolu ker gogu mo ñeuke be banjo bi tuba bi ñëwé in 1816 after biñ dogé li nga xamantene moy buñ abolisé slave trade bi ñu ñëw dem ci Toumani Bojang nanguto ak mom say ak mom jënda banjul ci loxom luy mo waral tuba bi ñëw banjul ñu sampa garison fi nga xamantene mom lañu oyé sul jotaan tay ji bo démé fi quadrangle nekka fofu mo jittu bir banjul garal kër massar jot ñu jëli nak suñ maam yu bari ñi ci jolof ñi ca walo ñi ca salum ak ñeena ño xamanteni jël nañ leen goré ak yoyu ñi ñoo indi ñoo ñoo bañu ñi nek ay sarpanca ñi di defar tali ñi samp neegi ak yu melni ñu melni ñom goor gi jarga ñay ñu melni ñom abari konku gey ñi bon na ten yek yoyu bo demé museum amna ten fa nek bo xamanteni is over 200 ñi ño fa samp ño fa indi lolu muy nga am nak mokata muy afday nga am jolofta muy fi nga xamanteni fa lo afi nek olof yi nekkon nga am fi nga xamantene mo lañu oyé portugais ta muy fi ci ñaara yi nekkon muy ñi nga xamantene ñom nga oyé dual heritage muy mixed race jogé won walo ñu ñew indi walé fanal indi walé waraj indi walé gerté tuba bi ay ciosan la banjul mo légui ñu naan waraj ga ca banjul ñu bari xamuñ dañ fokk né bamel la waye waraj gi garab la buñ tuttu won fofu difa dëjje suñ maam yi li moy waraj ga ca banjul ñu bay ci xel xamné lool buñ waxé waraj du bamel waye ron garab nga xamantene fa lay fa bamel la ko fokk dédé ñu bi ñu doon garab waraj da nga lek xoo
bu leñu gemme ndigu ñoo acca leñu ngaaye ndax ay xalel lañ ya sigalum ci lumen gërem nañ la diwli ne malo gi duñ jeex ci ko ci jojje yaaw ni ka fu de yow ka fu lo de yow ñu ci ben programme la ñu ñaar ci li ñu wax programme bi waxoon nañu mo ndeysaan ndeysaan di gërem di contane bu baax ci yow akay akay ndax dañ de wax ne doomi ñey kenn du ko ñaanal yar ndax ko ñaanal gu dafa ndeysaan gu defan rek tollu ni ay wayjuram dañ andam mu doon daanan lu mak ndeysaan ndeysaan suuna mo ko de yeewol mu play ko yes dama de contane de gala suuna loko jox mu play ko boko di playel ban di tay mu doon ban di boko ni joxel yaay mu jox doon yaay loko jox re mu indi ko te lolou ndanan diga ko mu ko gis ci plateforme bi betu ñu te faturi tam lim def rafet na torop machallah ñu ci gërem di gërem team bek ñi nga andal ñep suuna di ñaan yalla yalla li doon li mako waxe doon ay plateforme ci bare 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 gën to be yalla yokale ndige ko ma mujjé nak ci suma mag ji doon wax ci man suuna dañ de wax ni res yeb bu ma ndawal yeb bu melone ni res pa ka du ci am dede dang ko xecc rek waw ñass dafa nek ko xamantene mako fek angalter ah kay ni melona man fi muy anda amadou sila suñu mak ndeysaan suñu manager suñu manager suñu manager nonu la ma tiyé bon ma rogantima ñass fokk na ni adina ma fi daxa lu nekkal ndeysaan luñ ne nanga buñ ne kay len kuy wax mun ne jox len jaawu buñ ne kuy mc li mun ne jox len jaawu kon lolu ku ñak ka ñaan mun ko ñu ko ñaanal yalla momi yalla bay ko soxna mak jabota bay ko xelam way suuna ñu ngi leena gërem di ñaan yalla rew mi yalla ci yalla def jaawu amin ya rab suuna bay xel lama de wax ne teen asaman jarul buxante fu nekk nekk di nga gis deug la suuna mun nañu outé ci wali politique deug la waye nañ xamné ben réew mi lañ rek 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 buñ fexé ben réew mi né jëfé taka du taka ah suuna bu boba dinañ tok door suñ loxo ci ikka kon ñu ñaan jamm ci réew mi deug la jami ñi jité réew mi moy suñ jamm jami réew mi moy suñ jamm deug la suuna ñun amuñ fenn fudu ben gambie gi nañ ko rafetal té dara bi bay fall fa suñu couleur bu nekk ak fi nekk yalla fi yalla def jamm jërëgen jëf salam aleykum dama naxar rek fi mo neexé fi yaram mi tax billahi ndeysaan fa tubar fa kala ma sha Allah aji nak li nga wax dur dara fay ko way nak ndeysaan jaawoli aji wax deug la mu ne fim demé wéné xex fofu la te waxtu bi xojete lolo am ndeysaan may le ñaanal rek ndeysaan ndax ñoom suma yef lañ ndeysaan ndax ba andé lu wessu fan wéri at lolu ci jamala bokk lolu dañ ko dello suñu borom rek wax na yalla jërëjëf ndeysaan ndax lim ma wax ni mom jaawo sin rôle buñ ma joxaan rek ma at ko non la meloon luñ ko nako at ko rek ci sa ci duñ amuñ train ndeysaan ba nga fatale ko dem su ñu waaw waaw filé ñu ne soubé mom duy train mané len man nitu ma train walaay ndeysaan billahi way suma bo ndeysaan ma jigeen sek sek mané len nitu train wax len ko li wara def rek ndeysaan su boba ñom ñep ñu mer ndeysaan way yalla may ko nak sago gi mu am ni daf ko yag am ndeysaan may xuloy ñep xam nga man soubé bi rek man sala mu na la waaw man dama xuloy ñep way suma ex war rek jaawo re daanu way suma ex wo heure bu ne ma ndeysaan soura yay artiste ndeysaan lolou yeb jamm la ma sha Allah ton li nga wax nonu yow mi la ko dello yan ñaan yalla sen jamm bari sa futura bari sa xewal bari li ngeen bayyi bitim rew bo len deme yalla ko yalla fulal di barke al khuran si yen ni fa nek ñep ndeysaan di delu wat ci nga xamne moy aji mak nek suma chamoon bi di talibé ma mbay pire bi ma sha Allah tay koy ñaanal jamm ndax lim wax mo am fos de mu setan programme bi sa le té programme bi mo jaawo mi ndeysaan jaawo nak ndeysaan jamono moy teñka jot duy am way aji makka ni ngi ko gis mu tok ni sa yu setané programme bi dina wax li nga xamné moko ci neex ak li ko ci metti di pousse programme bi ki ku yek programme bi mo tok ni ndeysaan mom fu programme bi ag rek ndax daf ko dé sefet di ci xol mu jaral ko tayba mu tok ne ma su na li nga def ni nga ko wara defé su na ni nga ko wara defé kon nit ku bax mo mel nun ak ni bitim rew mel te jot amu fa kon aji jere jeuf gannaaw jeuf suma waji ndax non rek nga mëna démé ndeysaan ma ngay fatale ndeysaan ah wajaagi ah kay ndeysaan jere ngeen jëf
li sey dafa sedd suma xol machallah machallah tay nak dima len ko waxe won rek ñu ngi fi ci jëndal ma ndaysan suma fa joggé rek ma dem ci ki nga xamné so gisee gis nga suma tébi aji gis ngeen tébi ma am tay machallah ma man kay mag la xolaat ci la xolaat ci rasar la ah machallah rasar borom diw yu baxé sa rasar angleterre ah sa rasar mo ah sira mo mulu wilal sira sar mu suma jek suma suma chamen joju nonu sira sar madame fay waaw sira sar madame fay mo def lu rafet li mo ma jof françois bido yi ne ma soube wi day duo lo neex mel ndax man kir fatou programme bi dama ko teni sa ta la ndiap kay fatou bar fa kal ma sallah ndaysan ndaysan sira sar mom ko soxla françois bido bu bax bi nga xamne soxla nga ko te boko di wo ndax mom daf la jox kolo bu rafet barki demba amna kuma demone seti mu ne ma suna sen françois bido bi lima si neex moy sabu be gawa rafetal yaram kon yow mi nga xamne yaangi xor programme bobu sira sar tok nak mu ngi angleterre so soxle diw bobu ding ko am fi fatou bar fa kal ma sallah ndax rakka ma ngi tok te man soube bi sax boma tege dina la won li nga xamne non nga meuna amé diw bi fatou bar fa kal ma sallah ko to mbara nomba sira sar bobu ding ko am si 0044 77 20 81 87 63 nomba sira sar bi ko ko soxla fatou bar fa kala ma sallah pap yaangi setan sa xarit bi sira sar ah setan sira sar ah kay ah kay fatou bar fa kala ma sallah ndaysan suma joge fofu dem ci nga xamne mom moy def makeup bi tey ci programme bi fatou soube bi ak keur fatou bi ndaysan muy safi ndaysan fi nek nak daj ibi nak salon yenn yalla chat muy dadas machallah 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 mom mo fa nek suma joxe nomba safi tey elek ma joxe ya jali way tey dama len tax last week nomba ya jali la joxe won tey ma jox len nomba safi mom moy def ya jali mu bekay suma rak joju nga xamne law la chat dafa souri ci man machallah machallah ku soxla nomba bi rek ndaysan nomba dadas yow teggal safi si 729 4283 729 4283 fatou bar fa kala machallah yenn yalla fat way aji lo wax ci suma sans bi tay machallah bu bi man dama dugg rek dal yow bi mom ah machallah rafet ba ñew kat mo la ne bisé ko ñew bisé jël ah bisé war na mëna soppi li xaftan ah man day bëgg na mu jox ko suma jabar rek rafet machallah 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 bisé jëga def li ndaysan ndaysan bisé jëga def li te kek nak yaagi to xam ngeen atelier bi tuda samsam kuti samsung kurtio samsam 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 men ndox mu dalma waw ndox ma dañ wax ne ko dalal motax lepp dal lepp motax leppam dal way ma sallah law la chat mom bisi jek mom nonu mo def mo ñaw ñaw bu rafet bi yow mi nga xamne yaag ma xol te yaag tok bisi mom xalali chalamuna la ay ñaw katam chalamuna lañ bo soxle lolu fatou bar fakal la muy ñaw bu rafet bi teggal bisi jek neysan ci 7266 785 7266 785 fatou bar fakal ma sallah lima wara wax nak dañ ko teñk rek tay dañ koy dag ndax xam nga suma xarit tok tok dañ fi machallah machallah way dama andona xalé yi nga xamne ñom duñ jog ci bax ci man muy ki nga xamne ku melni mustapha duma fi jog gis nga ba ngi joom sax nan mustapha way be tay mu ci biir kër gi la bokk mu ci ground bi ndaysan ndaysan mu ngi liggey benen bor ndaysan fatou bar fakal ma sallah di jaar diko nuyu bu baxa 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 ba di jaar nu reñu suma taw bu muy marie therese duñ jog diko nuyu ma sallah mom mung ci grand mung ci benen bor suma joge fofu dem ci suma chamme ji ma jakar lol ndax suna ngom charles ngom ma sallah law la ci lolou dara fay ko ma koy waw ma koy ñaanal borom dakaru ken du mom ci man ñom li ma neex ci ñom jamma lañ ak salam ak sutura su bari suma joge fofu dem ci ki nga xamne moy suma waji om ci baby ci la muna ken du mom ndaysan suma nda ma yegul ñol mom ni ko gis ni ken du mom ndaysan ñom dej ba xale yi suma jël ci salon bi dej ma woyel lolou daf ma jox kreñ bo len gisee may wax di retane rek ci xale yi la ndax daño kafa bandi rewan ndaysan lolou ci jamma la bokk ma ngi ñaan mbolé fu nit nek di liggéey rek yalla nafa yalla soti jamma salam ah machallah machallah suma fa joge dem ci nga xamne moy tiati keur gi di sere ndaysan ken du mom ndax mom ndaysan yalla nako yalla may jam ak sutura sa liggey bi nga def ak molem lo bëgg sa xol bi yalla nako yalla defal sere ndax ken du yow ci ñun yaay xale bi nga xamne do tayal ci ñun di def lu bax rek suma joge fofu wacce ci nga xamne moy suma rak ji moy pap mi nga xamne man go go tama gis nga li lay def machallah machallah law la ci ken du mom non non jaaw fa ngi ñew ci way da nga ñew ci ñun bu leen wax ne mom kat en direct pap en direct ngeen koy def de en direct ngeen koy def de ah kay Ah, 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 ah,
you want to win millions of Dallases this December? All you have to do is dial *777# for free or call or SMS 1010 at $3 only to participate in the new AfriHali show and be part of the 7 daily winners. Every Tuesday, Wednesday and Fridays live on GRTS, Afri Radio and social media platforms. Be part of our lucky winners. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. I got it. 56 branches more so the Gambia jang ha Gambia kono ani Gambia bantala bankol nko kono ki ya beret kodo sifa fo falindiro fo nyaadi lafta memmen na kodi to poto ni kodi maraw jannam number 1 ti nyonta andum fana nata anoda enterprise sogale golam nyindi ko domorol fana kol fana be firale le da di mane domorol nyindi fana be teat ha Gambia dawda yalo ma fu fa kendol sogale je ha e wo moy o diat ha apelen da ma ka ni ma lafta nyelen kendol e binaki yalo bu kanyi da ko la baraka ba yalo ndel chosano lo baraka Sweden fu nek lañu na idilé products budé tamit nak da nga ñu rek ñu lay jëma ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well amuñ ci skincare products rek ñu ci ciub yi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair ci do ne lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow bo leen di tukki tamit bëggoon da classic suitcase ñu dañu dox ci ay Samsonite duñ dé indi any brand of suitcases though other than Samsonite comme lima dé wax rek bo égué airport dëri Samsonite dafa am nuñ la xolé waaw ngén la nak waaw skin ci mom lañu gëna xamé nak skin care products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit bentay tamit ci ay dalla man way man nak skin care moy sama specialty xam nga rek jigen bu sa xarkanam réglé lo def mu jàk am nañ Patricia Reiner, Kiwi Eye the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine, I mean the list can just go on and on and on and on. Lepp lo xamne rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox. Skincare plus nak amuñ ci Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fi, ba pare bu de yaangi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, ñetti fan rek nga jot say diw. Amuñ ci lool rek, dañ la consult tamit. Balañ la jaay diw dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamne mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit ne rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts
accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tasks. Fim nek ni rew mi fi ken mo rafa fe tasks. Ken mo rafa fe am problem kanam. Ken mo rafa fe am problem picture. Boko amé dafa fek ne rek ñewulo ci place bi fi. Love.